Chers téléspectateurs des espaces de réalisation culturelle, merci d'être abonnés à Ndiaye Lo TV. Plus précisément à votre émission Leral Askan Wi. Leral Askan Wi di émission buy dalal ay ndaanaan. Émission bu leen di wax li xew ci gox ak yenn ci ay gox yu fasanti ko. Di émission bu leen di indil ay xibaar yu wér te wóor. Réalisé et présenté par Sara Samb. Dañu jóg ci jaamu seeni soxla. Kocc ma Ndiaye Lo TV naa la jox ay xibaar yu wér te wóor. ci turu Mame Cheikh lay wuyoo fekk baax fii ci kër Ndiaye Lo gis-gisam yaatu lool ci wàllu politique Mame Cheikh di fësal fi politique tollu ci Sénégal rawatina ci commune Bambilor amal waxtaan wu yaatu lool ci biir Ndiaye Lo TV di jàkkaarloog Sara Samb Mame Cheikh di fësal lool gis-gisam ci wàllu politique économique ak social foncé tam bi waral cooli fii ci diwaanu commune Bambilor Mame Cheikh jot na ci andil ay leeral ak gis-gis bu yaatu lool Mame Cheikh jot na ko fësal fii ci Ndiaye Lo TV. Bon, salaamaaleykum encore une fois di leen jaajëfal yéen a ngi seen biir émission Leral Askan Wi Leral Askan Wi di émission buy dalal ay ndaanaan émission buy wax ci wàllu politique sociale ak économique par rapport ak fi nga xamante ni fii la dëkk bi toll. tey ñuy dalal gan ko am importance ñu di ko wax Mame Cheikh Mame Cheikh di kenn kuy yëngu ci politique di yëg doomi dëkk bi doon koo xamante ni. doon na ko am gis-gis ko am ambition sax wante di 100% APR Mame Cheikh ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam Sara ñoo ngi lay nuyu bu baax xanaa di ci dolli tuuti rek porte-parole du mouvement MSD. ñoo ngi lay nuyu Sara di nuyu équipe technique bi nga àndal di nuyu waa Ndiaye Lo TV di rafetlu émission bi di leen encourager bu baax a baax. merci beaucoup Mame Cheikh ñu gis ne def nga jéego yu am solo ci wàllu politique du man sax kër Ndiaye Lo mais ci département bi yëpp laay wax lan moo la xiir ci politique lu la dugal ci politique. waaw Sara politique de mën nañu résumer rek ndax nit bu fekkee dafay juddoo ci dëkk yaroo ci dëkk bi ay waajuram juddoo ci dëkk bi yaroo fa màgge fa su demee ba xam-xàmmee xam li ko dëkk bi defal war na jóg xool nan lay def ba delloo li ko dëkk bi defal dëkk bi maanaam nga jariñ dëkk bi loolu nag mënoo ko def fenn fudul nga jaare ko ci ñi xam ne ñoom la yàlla dénk koom-koom bi xam ne si lan mën a yokke dëkk si lan mën a jàppalee ndaw ñi si lan mën a jàppalee mag ñi si lan mën a yokke dëkk ci gàttal loolu mooy li sabab sunu dugg ci politique waaye dugg nu ci pour ut tur bu doon loolu dañuy mën nañu jaar feneen wala ñu defi leneen dugg nu ci pour ut koom-koom boo xamante ne dañuy dundal ndax ñi ngi sant yàlla ñeewunu sunu benn morom waaye ñoo ngi sant yàlla bu baax bon dañ ci dugg ngir dimbali askan wi xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw te ñëpp mënunoo jiitu faw kenn jiitu di uti di indil askan wi ñu mën ko jariñu looloo tax ñu teg lépp luñ amoon teg ci suuf lépp loo xamante ne yaakaaroon nañ ko wala dara dugg ci politique ngir mën a jariñ askan wi ci gàttal comme ni politique firee boppam mooy l'art de gérer la cité loolu rek moo nu ci dugal ci gàttal. bon depuis bi nga duggee ci politique ba léegi tey lan nga fiy joxe la nga xamante ni maanaam sa kuréel def naa yow nga bokk si ñi ko fi dugal loo xamante ni tey askanu kër Ndiaye Lo ñu ngi koy rafetlu te mu bàyyi ko ci yéen. waaw bu fekkee ci APR loolu beneen domaine la man personnellement bi ma engagé wu ci politique li ma njëkk a def mooy di yëngu ci développement ak social créé fi GIE boo xam ne mi ngi tudd jàppoo jub tekki jàppoo jub tekki yàlla suturaal nu ci diggante bu gàtt ñu dem ba mën a ut xaalis ci lu ëpp 20 millions ak nangam dugal ko ci kër Ndiaye Lo kër Daouda Sarr Sangalkam te ànduma ak benn responsable politique donc loolu mooy acte bi ma njëkk a def waaye bi ma xamee ne doxal sa wàllu bopp du doy faw nga am kilifa ci àdduna gu lay guider laa sóobu ci APR ànd ceeg ñi ma ci war a àndal ku mel ni coordonnateur départemental Oumar Gueye defe naa boobu ba tey ñu ngi ci te am na li taxoon ñu fal Macky Sall li taxoon ñu jàpp Macky Sall yaakaar ne jafe-jafe yi fi nekk mën na ci dara defe naa entre 2012 ba 2020 ku xool Kër Ndiaye Lo en général
te xoole ko bët bi nga ko war a xoole xam nga ne Kër Ndiaye Lo am na ay yokku-yokku donte nag am na lu bari loo xamante ne war nañ ci taxaw te taxawuñ ci waaye li ëpp solo mooy Kër Ndiaye Lo yokku na ci anam bu ne. Kër Ndiaye Lo yokku na ci anam bu ne mais dañu gis ne yokkute Kër Ndiaye Lo ñu bari dañ sentir na ay bonne volonté ñoo ko fi def mais pas politiciens yi. tey lan nga ma mën a joxoñ loo xamante ni politiciens yi ñoom ñoo ko taxawal bi Kër Ndiaye Lo. foofu bi ci njëkk mooy vision président de la république bi mu am. bi mu ënnee Promoville. Kër Ndiaye Lo foo ma sa jaar. mais sa tànk yi day tax bu nawete fi nga jaar bi ngay ñëw Kër Ndiaye Oustaz bu masaana taw ñaari yoon kenn mënu fa jaar dëgg la wala soo jaaree tali bii mënoo fi jaar mais gis nga Kër Ndiaye Lo fépp def nañ ko ay pavage def naa loolu yokkute la lu mu dee hôpital bi fi nekk loo xamante la du Sàmb moo ko fi indi du paate président de la république Macky Sall moo am ñoo xamante ne ay partenaire am la mu décentraliser ko ci localité yi fi ne ñu am ci ñoo xamante ne ci la dox ba am ci li ñuy wax hôpital bi ku gis nin ko defaree ku fa duggoon ICP bi amul fu mu nekk amul garab amul dara léegi alhamdulilah defar nan ko foyer des jeunes it ci Macky Sall lañ ko amee ay ndaw yu foor yu am kattan man dara ñu ne ci dëkk bi ci Macky Sall lañ ko amee te loolu moo ëpp solo mooy ndaw yoo xamante ne seen capacité maanaam mën nañ dara mën nañ dimbali mën nañ créer emploi mën nañ def dara ay jeunes entrepreneurs yu dëgër ci Macky Sall lañ ko amee te grâce à Macky moo tax mu am loolu je pense que ne loolu lu am solo la ci côté boobu ci APR li mu yokk wala ñëwuk APR li mu ënni ci Kër Ndiaye Lo parce que ñun ñëpp fi la nekkoon avant APR tali bi fi nga daan taxaw fi la daan taxaw di jàngi ji gis nga ni mu meloon tali yi defar nan ko ndox mi ñëw na extension yi ñëw na fu amul woon courant am na courant loolu defe naa lu am solo la ci ñëw APR. da nga laal ñaari point yu am solo yoo xamante ni Kër Ndiaye Lo am na ci loo xamante ni peut-être ñu ngi koy jooytu donc am na fi muy hôpital yi ak foyer bi hôpital bi dañ gis ne peut-être hôpital bi d'accord ñu ngi marché mais hôpital bi tey mënul entretenir yenn malade am na ci yenn feebar yoo xam ne soo ko amee dañ lay évacuer yóbbu la Youssou Mbargane wala ñu yóbbu la hôpital principal ou bien Dakar. tout à fait. kon foofu noonu am na ci la nga xamante ni xaw na faa sooxe. mooy ko war na ne man am hôpital ba nga xamante war na mën a hospitaliser ay malade benn point mi ngi noonu. boo seetloo loolu am fi. deuxièmement bi mooy foyer Kër Ndiaye Lo bi nga cité nii. foyer Kër Ndiaye Lo tey boo fi duggee tey par rapport ak li ñu wax ni ci nañ ci def ay millions. soo duggee ci foyer bi boo duggee xool foyer bi da ngay rus. tellement que comme tool boo xamante ne daa boy. ñax meeg lépp da ngay affaire bi désolé. soo siggee xool miir bi yow boo amul xool dëgg da ngay jooy. si biir la boo fi duggee comme poulailler. est-ce que foyer dafa doon ci la nga xamante ni reflet ba nga xamante ni ñu bëri dañ koy xoolee situation jeunes yi. daal ni sax boo demee ci dëkk dama gis foyer ba na foyer ba mel noonu jeunes yi mel. muy doon lu am importance ci dëkk. benn ci foyer est-ce que loolu c'est normal. waaw Sara bi ci njëkk nga posé muy problème mu hôpital bi. hôpital. même am na ay malades yu nekk Sénégal yoo xam. pardon y a une différence entre hôpital et poste de santé. voilà maa ngi jéggalu ci poste de santé bi xam ne am nañ ko. li ma la waxoon rek bi ci njëkk mooy rafetlu ko ndax li fi di ñuul moo fi di ñàkk loolu la olof Njaay di wax maanaam cukkum moo gën këmm maanaam seex tuuti moo gën bañ a seex dara bi ci des Youssou Mbargane mi ngi nii tout près. di hôpital boo xamante ne day couvrir département de Rufisque bi yëpp même au niveau national ak sous-région bi dañ fi ñëw di faju ji kon ñun soxlawuñu hôpital bu tolaat ni Youssou Mbargane ndax ñaanunu askan wi yëpp di tawat te réew moo gis ak dëkk boo gis ñii dañuy am poste de santé yii mën a am hôpital même Sénégal am na ñu fi feebar ñoo xam ne dañ leen di évacuer yóbbu leen France maanaam mënta ñàkk hôpital poste de santé nekk fi am ñu fi mën a fajoo am ñoo xamante ne seen tawat da leen di fi jële yóbbu leen Youssou Mbargane am ñoo xamante ne Youssou Mbargane àttuna ko ñu yóbbu leen Fann daan teg wala ñu jël leen yóbbu leen France noonu la demee ci àdduna wërngal këpp quoi qu'on puisse dire foyer bi fi mu jaar ba ñëw ñëpp xam nañ ko muy ci loxo honorable député Ndiagne Diop ci la jaar ak la ca xew yëpp waaye li ëpp solo ci foyer bi mooy somme bi ñu destiné woon ci foyer bi yegsiwul ci foyer bi loolu xam naa ci lu wóor
ndax bu yëgsi woon ci foyer bi tey foyer bi du mel nii loolu lu am solo la. ban jàngat nga am par exemple ñu ne foyer bi def nañ ci 50 millions te foyer bi boo ko xoolee tey global bu matee 5 millions si lay yem. waaw foyer bi moom wax dëgg yàlla ku ko xool jarul ngay entrepreneur wala ngay nekk koo xamante ne un ingénieur wala quelque chose. ku xool foyer bi ak somme bi ne moo ci dem xam nga ne demu ci waaye comme defar nañ ko ba pare. mënuñu leneen lu dul gérer organisation bi xool nan la ñuy def ba ëllëg ki si biir ñu am beneen xaalis indi ko gën ko jekkal gën ko réfectionner defar ko ba mu baax kese noonu rek lan mën a dox mais fi mu toll ni mënoo ne damay toj foyer bi mënoo dara mënoo ci dellu ginnaaw tabax nañ ko ba pare lenn nga mën a def organiser wu xool nan la ñuy def ba amaat yeneen somme yu dëgër defaraat foyer boo xamante ne képp ku ci dugg dina sant yàlla wala foyer bi dina méngoo Kër Ndiaye Lo. par exemple bu ñu demee bay génn politicien bi ci askan wi peut-être mën naa jàpp ne wala yaakaar bu tas na parce que y a une chose population bi fekk ñu wuñu kenn mu toog ñu jëlee ko naka kaay la jiite ñu. yéen a ñëw lancer seen programme ne kaay la ñu jiite ñu te xam nañ fii xasan mën nañ koo bokk ñu ànd ci ak yéen. wala kat xëy fajar teer ranki naaj lu tànga bi sànni leen ay carte te seen kuñ ci dërëm. ñu am suñuy bëgg-bëgg. ñu proposer leen. même bu dul dara dafa am voie dafa am budget ba nga xamante ni dafa nekk ci mairie bi ñu réserver que culture. kon tey jii bu ngeen ne foyer bi def nañ ci 50 millions wala 75 millions ñun ñu estimer ko xam ne foyer bii nii 5 millions demu ci est-ce que loolu doon nax askan bi. xam nga yaa ngi dugg ci benn wax léegi muy gestion commune bi. loolu beneen point la. honorable moo ko yor. depuis bi mu fi nekkee ba tey. dun ne defu fi dara mais mënoon na gën a def lu bari monter ay commission culture nangam est-ce que commission yaa ngi dox loolu beneen débat la parce que man du ma conseiller néew ma ci commune Bambilor bugguma waxit lu ma xamul wala lu ma leerul li ma leer te wér ma mooy xaalis bin ne def nañ ko ci foyer des jeunes bu Kër Ndiaye Lo ak réalisation ya fa nekk méngoowul mais gestion commune Bambilor loolu beneen point la commission yi honorable teg ndax commission yaa ngi fonctionner à 100% je pense que ne loolu beneen débat la loolu daal laa mën a wax foofu. lan nga ci am loo ciy leeral ndax mi ngi fonctionner ak fonctionner wul ak lan moo ko soxee ba fonctionner wul. lan fonctionner wul commune bi fonctionner wul wala foyer bi fonctionner wul. dara fonctionner wul commune bi fonctionner wul foyer bi fonctionner wul. da ngay boo seetloo foyer Kër Ndiaye Lo bii. li Kër Ndiaye Lo am. moom la Kër Daouda Sarr am. donc da ngay poser question wala da ngay affirmer da nga ne dara fonctionné wul. da nga may laaj ndax daraa ngi fonctionné wala déedéet wala da nga confirmer ne dara fonctionné wul. bu ma la poser question nga gis question bi du question ni carrément question bi dafa loo am loo xamante ni askan wi ñoo bëgg ku leen ci gindi askan wi ñoo bëgg ak lu leen leer. waaye yow da nga gis ne dara fonctionné wul. non man dama gis ne dara fonctionné wul wala bu fekkee ne am na luy fonctionné yow nga leeral ma ko balaa may avancer parce que ci biir laa jëm. waaw gis rek day commencer si benn. ñaar ñett ñeent ba kera la ca des nag ni commune bi di doxe man dama ne la du ma conseiller bokkuma ci commune bi xamuma nu muy doxe waaye sama gis-gis am naa ko ci commune bi du ma ne dara doxul am na lu dox mais am na lu bari lu des. ok ñu gis ne aussi dañ fi amoon maanaam suñuy doom ak suñuy rakk ya nga xamante ni ñu ngi daan jàng. ñu daan fayal cas social. boo yu bari école yi dàq nañ leen. parce que il paraît que maire bi faytu. ban jàngat nga am ci loolu lu ñaaw la ndax commune tey la fa nekk ci ay recette maanaam koom-koom ba fa ne du pour Sàmba du pour Demba te kenn gënul ci yey étudiants yi xam ne ñooy sàkku xam-xam. plus précisément ay étudiants yu bari ñoo ñëw expliquer ma mais man loolu sax xaw ma ko. voilà donc kon xamuma problème bi ci ban niveau la ne mais li am solo te am solo mooy. commune bi am na kàttanu fayal ndongo yi ñu jàng parce que budget bi plus de 1 milliard et quelque la donc éducation am na ci war na ci am pàcc bu am solo ak lu ci mën a am lu ne fayal ndongo yi ñuy jàng moo xam étudiants yi la moo xam ñi nekk ci école de formation yi la moo xam ñiy defi leneen ak leneen la ay recherche ak yeneen dañ leen a war a fayal ñuy jàngi suñ ko fayul peut-être lu manqué la ci gestion commune bi lu manqué la ci gestion Ndiagne Diop waaye li ëpp solo mooy budget ba fa ne lu ci gën a yey éducation ak santé amu fa. du leneen la te xaalis bi bu demul ci
talaatay Moussa rek def ci dibéeri Firawna te dafay yaakaar nag li ci ëpp def ci dibéeri Firawna waaye li am solo mooy commune bi am na ressource am na xaalis bu ñu koy wax askan wi ñëpp man ko xam daan naan commune bi am na xaalis pour gérer lu mat 1 milliard et poussière par an am na xaalis lu mu dee côté santé ak éducation moom dañ ko war a assurer. tey mu am la nga xamante ni ñi ngi koy jooytu mu am solo lool te ñu xam ne ministre mën na ci dara. muy wàllu communalisation bi nga xamante ni kunun Kër Ndiaye Lo Kër Daara Sall ñu ngi koy réclamer. te boppa léegi fu résultat bi xëdde ci sama jàngal dossier bi avancé wul sànq na. waaw communalisation bi. parce que sax xaritu ministre bi. xarit déedéet. bokk nga ci ay doomam. non ki gën a jege. non waaw mën nañ jàppe noonu ndax xarit dafa doon loo xamante ne lu sew la te man ak ministre politique moo nu lié amuñu yeneen relation lu dul relation politique mais politique it du lu ñàkk fayda lu sérieux la parce que mën na tijji xaritoo mën na tijji mbokk mën na tijji am di jàmb mën na tijji leneen li ci des muy communalisation bu Kër Ndiaye Lo Kunun nekk benn demande sociale boo xamante ne kenn ku ci nekk dox nga ci muy chef de quartier yi muy chef de village yeeg yëpp mais man daa am lu ma gëm ci communalisation bi commune ñi koy laaj mënuñu ko jox seen bopp suñ ko mënoon a jox seen bopp benn duñ ko laaj kon kiy laaj commune su matalee sart yi tax ñu war ko jox commune su paree laaj rek la mën mooy nga am superficie bu doy am ay recettes yu mën a dundal commune bi am surface bu doy ak population ba ca ajoog yépp su paree da ngay laaj kat la ñuy laajunu ministre Omar Gueye que je salue au passage laajunu Omar laajunu kenn président de la république la ñuy laaj te moom rek moo am prérogative jox nit commune wala rattaché nit wala gàntal nit ne ko doo am commune. par rapport ci yi nga cité nii. waaw maa ngi ñëw point bi nag ñetti point la askan bi laaj seen leader yi fi nekk ñu mën ci cité ku mel ni ministre Omar Gueye di coordonnateur au niveau du département nekk en plus maire de Sangalkam ñu mën ko ci lié nekk actuel ministre des collectivités territoriales et de l'aménagement du territoire à l'époque bi ñu koy laaj sax ñëwagul foofu mais président mujj ko jox muy askan bi sunu responsable yi fi ne ak président de la république askan bi laaj lan man sunu responsable yi fi ne jottali laaj bi lan man président de la république nag mooy décider kon ñu bëri dañuy jaxase dégg naa ci ça fait l'occasion ma wax ci ñu bëri dañuy jaxase di ci wax Omar lu ci nekk ministre Omar Gueye. Omar Gueye mooy ministre des collectivités locales. mais même à l'époque doonul boobu mi ngi nekk pêche. mi ngi nekkoon pêche lu nekk lan ko ci wax moo bloqué dossier bi demandé nañ ko fi audience mu bañ pourtant loolu c'est fou ministre masta tëjal kenn masta rejetel kenn audience loolu ku ko wax je défie quiconque waxoo dëgg ku ko fëgg ba ci man a xale bu tuuti bu ko fëggee mu tijjil ko mais kilifa booy jëflante day jëflante kilifa wala nit ku nite am na melokaan woo xamante ne soo ko melee kilifa du la recevoir ngay saaganteeg moom kilifa du la recevoir nga mel na ni ci kanam kon am na melokaan boo xamante ne moom nga war a mel avant kilifa gi di la jël beneen point bi muy benn entre parenthèse la rek déggoon naa ñu ne dafa rejeter chef de village yi bu Kër Ndiaye Lo konoon naa non loolu c'est pas vrai chef de village bu Kër Ndiaye Lo rek su bëggoon a gis ministre ginnaaw suba gis kese waxuma bu konoon de su bëggee gis ministre ginnaaw suba gis ministre ginnaaw suba kon suñ àndee ñoom 5 chefs de village yëpp ne ministre da leen a rejeté loolu dañ ko teg ci caaxaan te Kër Ndiaye Lo Kër Daouda Sarr. non rejeté bi mooy. rejeté bi foofu. waaw foofu dafa am na lu ma bëgg a leeral rek. waaw parce que dégg naa li nga expliqué. rejeté bi mooy par exemple ay kilifa dajaloo. bokk yéen a bëgg-bëgg. na ñoom gisatuñ seen bopp ci commune Bambilor.
dañoo bëgg seen commune bopp. tey seen superficie par rapport ak seen ak permettre leen pour ñoom ñu am seen commune bopp. jébbal ko ministre. bon ministre gàntal dossier bi wala man bu ko gàntalul sax wax na fi la nga xamante ni maanaam découragé. am na defal ndànk sax. booba ministre yorul collectivité territoriale. non ci actuellement nii laay wax. actuellement déposé nañ. waaw mémorandum bi avant ministre di yor collectivité territoriale. jusqu'à présent amul ñu génne compte. waaw ndax kan ka déposé woon xam nga dossier bi ministre laale ci woon dara boobu mi ngi pêche ak économie maritime la yoroon. ñu defar seen mémorandum dem intérieur déposé ko fi ñu ko war a déposé teg ko ci loxo dégg naa ci ñoom sax ñu taxaw ne président de la république jox na ci dossier bi te jaarewul ci Omar Gueye mais loolu ay waxu xale la ay waxu picc la parce que président mënta dénk Omar département bi ba pare dara di xew ci département bi te du jaar ci loxoom loolu manque de respect la. yow suba la dénkoon kër gii ñu dëkk tey ji ku fi fay facture daa war a ñëw ba ci yow wax ak yow. kon dafa am yoo xamante ne ci zone bi dañu xam lu bari te doon wax li am solo mooy liñ bëgg muy commune def nañ liñ war a def déglu président de la république décision bu mu ci jël buñ ci taxal A buñ ci taxal B ñun nangu décision boobu te dafa am man lu ma gëm man gëwuma communalisation. lu tax gëmuma communalisation. rattachement laa gëm. mais muy Kër Ndiaye li may wax samay wax. may ma dama la expliqué ñoom liñ gëm. attends waaw ñoom li ñu gëm. ak yow li nga gëm peut-être bokkul. Kër Ndiaye Kër Daara Sarr. Kounou. cité enseignant cité environ laa leen expliqué nii. ñoom bëgguñu rattachement dem Sangalkam ñu doon toogaat Mbambilor sax moo leen gënal dem Sangalkam. waaw loolu ci ça dépend ci nit ki kay wax ak information bi mu yor ak niveau bi mu toll. est-ce que communalisation bi gis nga benn leader politique bu am solo rejoindre que. ah mais mon cher. non da nga may je m'explique da nga wax ba pare foog nga may ma argumenté li ma déglul dinaa la tontu bu baax. est-ce que comité de pilotage bi yor communalisation bi gis nga. benn leader politique bu am importance rejoindre que à 100%. su ma déggoo sax parce que mënuñu ko. kon leader politique bu am importance actuellement ne amu fi. mënuñu ko da nga may ma leeral. parce que dafa am lu ma wax te day impacté ñu bëri. muy man d'accord ma ci communalisation bi. lan moo tax d'accord. c'est ça mais da nga may ma ñëw. bi ci des dama ne. comité de pilotage bi yoroon communalisation bi di ko doxal. man personnellement. mën naa citer ne. gisuma ci ay leader politique yu dëgër di ci agir. kooku ci gisit benn yoon. wala ñaari yoon la ca des. lan moo tax ma ne comité de pilotage bi. amul ay leader politique yu dëgër yu leen rejoindre à 100% ndax ñi fi nekk di politique xam ni muy doxe danoo xam loo xamante ne ñi nekk ci comité de pilotage bi xamuñu ko am information yoo xamante ne ñi nekk ci comité de pilotage bi xamuñu ko raison pour laquelle rejoindre na bi ci des lan moo tax ma ne gëmuma communalisation dëgg la sama waa dëkk buñ ko bëggee mën nañ ci xeex waaye chaque jour que jëfee nit di jëfandikoo wala bëgg loo xamante ne amulu ko benn njariñ nit a ngi naan sàngara chaque jour di tux chaque jour amulu ko benn njariñ pourtant bëgg-bëggam la noonu la askan mën na bëgg loo xamante ne amalu ko njariñ wala du xam li gën ci moom parce que niveau bi mu am ci information ku toll ni président de la république xam na ne commune Sangalkam lan moo ko indi découpage politique la pour ay raisons politiques Omar Gueye doon xeex ak Ablaye Wade tegul nekkul découpage bu normal non découpage politique la dañu ñëw dagg ko amul benn norme boo xamante ne teg nañ ko pour wéy ci norme yooyu pour Sangalkam am commune superficie bi matewu ko population bi matewu ko entreprise ya fa nekk pour doon recette yan war a am matewu ko ñu dagg ko pour lan pour des raisons politiques président bi mu ñëwee lu mu wax waxul damay may dane damay corriger ñëpp ñi ko mën nga dugg YouTube bi nga gis discours président dane damay corriger incorrection yi am maanaam jafe-jafe yi am ci commune ex commune rurale bu Sangalkam laay corriger mais corriger mooy lan corriger ñëpp xam nan ko
kon la fa nekkoon baaxul dama ñëw tey pour corriger ko nga bëgg indiwaat leneen lu baaxul di ko dolli ci lu baaxul loolu mënta nekk. beneen bi ndax président moom dafa nekk président Kër Ndiaye Lo rek wala président Sangalkam wala président Sénégal la est-ce que président dina jël décision boo xamante ne tey dafay jox Kër Ndiaye Lo commune am Kër Ndiaye Lo am doole suqali ko di màgg di dem ñu bàyyi Sangalkam mu dee parce que Sangalkam bu ministre nekkul woon ministre Sangalkam du mu am lu mu fayee sax ay employé. lu tax ngay Sangalkam day suuf. benn li tax ma ne Sangalkam nee naa la Sangalkam amul superficie bu doy. ñaari village la Njaxaan ak Sangalkam. Noflaay waaw Noflaay Sangalkam du dara motul dara ban fan lay jëlee ressource Sangalkam. waaw mais askan bi nag li ñuy doy. donc foofu ma daaneel. dafa amul benn responsable politique bu am xel bu nekk à la hauteur bu nangu. nga may Kër Ndiaye Lo commune muy développé nga bàyyi Sangalkam mu suuf duñ ko nangu parce que loolu amul benn njëriñ bi ci des beneen raison bi ci des commune lu mu gën a am doole gën a mën a jëf maanaam gën a mën a liggéey yan bi nga sas tey que exemple laa lay jox bu ñu joxoon Kër Ndiaye Lo commune Kër Ndiaye Lo am budget 200 millions mais bu ñu ci boolee Sangalkam moo am 250 millions ci lay gën a mën a doxee. En plus ñett yi fi am leneen loo xamante ne woon ay raison politique moo ko indi woon foog ñu corriger ko yow xam nga man xam naa ñu ñuy déglu xam nañ ne pour des raisons politiques moo taxoon ñu def découpage u Sangalkam à l'époque teguñu ko fenn anaat ñëwul amul benn agent bu fi ñëw amul kenn ku fi ñëw Macky Sall président Wade dafa xëy na jël décret dagg jëlaat décret dagg jëlaat décret dagg pour lan pour daaneel ko ma génn donc loolu incorrection la président la bu ñëwee dafa am prérogative corriger rek lay def te ñu dem Sangalkam waxul ci ñun ñëpp ñu bëri nag soo leen waxee dañuy gis rattachement Sangalkam que ne dañuy yeew yóbbu Sangalkam non mais nga def ne bu ñu demee Sangalkam dañuy seetaan waa Sangalkam jiite lu déedéet combat bi foofu la nekk suñ demee Sangalkam lépp lu nekk ci commune bi doomu Kër Ndiaye Lo moo ko war a jiite moo war a jiite commune bi moo war a jiite commission yu mag yi pourquoi pas. loolu waa Sangalkam duñ ko nangu. waa Sangalkam duñ ko nangu majorité mooy diriger te ñoo ëpp 2 fois waa Sangalkam man dem ak ñoom compétition. lan moo tax fii ma te bu boobaa man di la wax ne man Kër Ndiaye Lo lu mu soog dama ci am bu boobaa man de. yii suñ boole woon la Sangalkam am xas tuut as tuut di ci fayal ay dongam ñuy jàng ñu boole kaak Kër Ndiaye Lo su boobaa étudiants yi ngay wax ñu nekk fii ci Kër Ndiaye Lo ak élèves yi ngay wax ak ñi nekk ci école de formation yi ngay wax su boobaa dinañ am budget bu leen mën a couvrir ñoom ñëpp ñu dem jàngi parce que nit ki du mën a def dara tànk moomul boppam dëgg la mais yóbbu nu Sangalkam tekkiwul nga monotenu jébbal nu kenn déedéet parce que bu ñu demee Sangalkam it élection day am te bu amee Kër Ndiaye Lo day am candidat te yaakaar naa ne waa Kër Ndiaye Lo seen candidat la ñuy soutenir man loolu laa gis soutenir doomu Kër Ndiaye Lo mu dem élection yoo xamante ne Sangalkam ak Kër Ndiaye Lo dañ ci bokk ñu gagné élection yi moo gën fuuf nga bàyyi nag suñu commune yi xiiroog ngaayoo. très bien ba léegi tax ñu découragé ba léegi bu yoo xam ne Omar Gueye lañ àndal te population Kër Ndiaye Lo Kër Daouda Sarr konoon amul len loo xamante ni sentir nañ ko loo xamante ni jóge na ci Omar Gueye wàcc ci ñoom. waaw loolu Saara dinaa ci sawar a tontu ministre Omar Gueye ministre des collectivités territoriales et de l'aménagement du territoire yàlla def na bi ko président jëlee ak léegi moom rek lan mën a constater si ñu président dàqul bëri na ñu fi jaar ñu jàppoon ne amal na njariñ président wala président dina leen téye boo xamante ne du leen mës a bàyyi ba ñi xam ne ñoo gën a ñi xam ne ñooy membre fondateur APR mujj nañ leen dàq wala mujj nañoo am noonu def ak président waaye it loolu amu ko ci daa neex président wala président daf ko neex daf ko am ci liggéey bu mu liggéey bu mucc ayib biñ ko joxee département bi ba tey ni mu gérer département bi amul benn coow moom rek moo ko mas a gérer département de Rufisque te Rufisque bokk na ci département yi ëpp coow
bokk na ci département yi ëpp coow bi ci des commune Sangalkam wax nga ko léegi étudiants yi fayal nañ leen ñi bëgg a def formation yóbbu nañ leen en plus boo xoolee denrée yi léegi ñu doon joxe Kër Ndiaye Lo am na ñu amul kunun am na ñu amul voilà pour wax la foofu dama bëgg a ënni rek pour wax ne ministre liggéey bi ko président sas mi ngi ciy taxaw ni mu ware maanaam ministère bu mas a am coono wala problème wala mu am loo xamante ne ministère bu mas a am coow wala problème wala loo xamante ne doxul suñ fa yóbboo Omar dañuy xool ne ministre boobu mi ngi suqaliku jël na pêche bi muy jël pêche ñëpp xam nañ pêche ni mu meloon jël na transport aérien bi mu koy jël ñëpp xam nañ ne ci loxo yi mu ko jële ak condition yi moom mais it li mu daj ci président delloo na ko mbaatu gi maanaam delloo naka la mu war a ndax président dàqu ko nommé na ko def na ko membre di commission exécutive nationale def na ko coordonnateur def na ko ministre. Très bien. kon président wàccoo naag moom maa ngi ñëw sa question président wàccoo naag moom loolu la politique di jariñ politique soo sonnee ci leader bi daf la war a amal njariñ waaye du da ngay sonn ci leader bi taxaw di la xool. du da ngay sonn ci nit ki taxaw di la xool maanaam. ndombal tànk yooyu mu am de. tey bu am woon base du ko am. dëgg la maa ngi ñëw si sa question laay ñëw. waaw maa ngi ñëw soo ma mayee ma ñëw sa question. mais foog nga may ma développé wane ne ministre Omar Gueye dafa liggéeyal président Macky Sall. président Macky Sall jël ay ndombay tànk jox ko ma ne loolu la nit séq ak leader am maanaam politique du xuloo du xeex kese du rayante. mais j'ai pas dit relation. du tojantey bopp waa déglu ma maa ngi ñëw. xam nga sama temps li des bari. waa may ma une minute ma terminer. dama bëgg man waxuma ci relation. sunu relation ngay wax ak Omar. mënuma ci wax te définiruma relation Omar ak président parce que relation Omar ak président mooy définir sunu relation ñun ak Omar ñun topp nu Omar président de la république lan topp mais amul benn leader bu dul Omar Gueye moo fi nekk ñu topp ci ginnaaw di liggéeyal président Macky Sall ma wax la ne politique du xuloo kese du xeex kese lépp. Omar Gueye defal na ko Macky Sall moo tax Macky Sall delloo ko mbatto gi maanaam delloo ko njukkal remercier ko waaye remercier wu ko ci ay wax dafa jël ay poste responsabilité jox ko mais ñun loolu lañ dajal Omar Gueye moom moo wax ne saa yu ma soxlaa Kër Ndiaye Lo jaare ci bunt bi ñuy wax Baye As su ma duggee Kër Ndiaye Lo day nooy nit ci gàttal saa yu ma soxlaa askanu Kër Ndiaye Lo tegg fi Alaaj Sàmb su ma demee ñu gañe ma saa yu ma àndeek Alaaj Sàmb gañe kon Alaaj Sàmb joué na rôle bu am solo ci gañe gi xam ne Omar Gueye moom la gañe département bi mais problème bi mooy est-ce que bin Omar li mu daj ci président ñun bin ko dajee ci Omar Gueye est-ce que Omar Gueye def nanu ni ko président def parce que man personnellement laay wax guddil nañ ko bëccëgal nañ ko du ma wax sax man dama naan mouvement MSD ñëpp y compris Alaaj Sàmb y compris ñëpp bi mu fi nekkee nag ba tey du ne defu fi dara mais jeunesse su Kër Ndiaye Lo 90% d'accord nu ci ni Omar di doxe comme loolu nga bëggoon a dégg mais mënuma woon a yëg si foofu te leeralu ma lële foog ma leeral que ne ànd bi du ànd sëriñ ak taalibe donte nag weexu taat taxul ndongo di dem daara du ànd may ma ñëw dimbali ma rek may ma 30 secondes ma ñëw du ànd sëriñ ak taalibe kuy sàkku xam-xam ak leneen du ànd géwél ak géer xam ne kii sama géeru juddu la damaa war a wax ne sama maam moo gañee fële moo daan fële déedéet ànd politique la mooy bu xeex jotee da ngay xeex mais bu njariñ jotee da nga war a jariñu parce que koo àndal tey xeex bu njariñ jotee njariñ gi booy xeexaat du ñëw ñun dajal nan lu ne Omar en plus it ministre Omar Gueye xam na ne ñun dajal nan ko lu ne. léegi te dafa sabaat. ma ñëw da nga wax ju am solo. Omar Gane lépp lu ma bëgg Kër Ndiaye Lo su ma ko jaaree ci Baye As day nooy nit.
Kër Ndiaye Lo ku ne xam na ne Baye Ass daf fi am base politique. te lu mu ñaan askanu Kër Ndiaye Lo may ko. mais nag fal gi ñuy fal Baye Ass. ak di defal Baye Ass ay bëgg-bëggam ñun dañ cee am intérêt bi ñu ci am mooy lan. ñun suñuy doom bu ñu bëggee jàng nañu jàngi. suñuy doom bu ñu bëggee faju nañu faju. suñuy doom bu ñu jàngee ba am ay diplôme nañu liggéey. te ba léegi fii may expliquer yow tey mën naa ne yaakaar tas na parce que loolu lépp amul xaaral maa ñëw. dëgg la. yow mii topp ci ginnaaw Omar Gueye di ko guddigal di ko bëccëg guddi dóor nañ la ci ba ngay bëgg a dee ndox Omar Gueye tey jii fii nga toog ne amoo poste bu dëgër ba nga xamante ni Omar Gueye teg na la fa. tout à fait. dëgg la wala dëgg. kon su ma nee léegi tey jii tey Omar Gueye ban njariñ dañu amal yow lan nga may tontu. xam nga li nga wax yëpp dëgg la Omar daj nan lu ne ministre Omar Gueye daj nan lu ne ak moom maanaam daj nan lu ne ci politique ak moom waaye kilifa soo nekkee ak moom yow mi nekk ak moom yaay bëtam yaay làmmiñam yaay ay noppam loo gis ci biti wala nga dégg ko ci biti du ci yokk du ci wàññi ñëwal wax ko ni nga ko gisee ni nga ko dégg soo ko bëggalee jàmm soo ko waxul ëllëg lu mu dugg yaa ko ci dugal est-ce que dégg nga fi ma waxee li ci des ministre Omar Gueye li mu waroon a defal jeune Kër Ndiaye Lo loolu laa la wax ne defu ko parce que je pèse bien mes mots xam naa li may wax bu baax jeune su Kër Ndiaye Lo kontaanul ci Omar Gueye parce que je fais partie ñi gën a sonn ci Omar Gueye wax nga ko léegi jariñoo ma sama morom jariñoo sa keneen te politique nag du nit ki da ngay xaar ba événement jot wala ba politique jot nga mel ni ku jële sa gétt bu jógee waagu ñaay indi gurgur leen oo leen kaay leen ñu ñëw naan non politique lu sérieux la day laaj cohérence day laaj nit ki am ay ambition waaye soo àndeek leader di xeex ba njëriñ génne ñépp ci war a jariñu waxuma mën naa jariñ mais askanu Kër Ndiaye Lo war na noo am ay nomination yu bari ci ministre Omar Gueye pourquoi pas à travers Allah Thiam parce que Allah Thiam dajal na lu ne Omar te Allah Thiam bu àndul woon ak Omar Gueye leneen mën naan kon Allah Thiam ànd nag Omar Gueye bi mu paree war na jël ay ndombay tànk xam nga kilifa it kenn mënta wañ loxoom mënoo fekk Omar fi mu toog tey fekk ko mu toog nga poñe ko naka lii ngay def wala loolu ngay def looloo ci naqari li nu waroon ñun wàcc nanu mooy ànd ak moom ba lépp lu mu bëgg ci Kër Ndiaye Lo ak li ko wër mu am ko ni mu ko bëggee la ca des nag nan lay fexe ba doomu Kër Ndiaye Lo am ay yitte maanaam am emploi wala ñu def leen nangam ak nangam loolu day des ci moom te nag nguuru politicien lu yomb muñ la ndax nguuru golo la sa jur yéegati day am maanaam bànqaas bu mu yéeg rek bu mu la naqari taxawal dina yéegaat beneen maanaam day mel ni gone mbóoya ci bu ma la koy wàcc wax ji nga mën ko xam jarul wër-wërloo demal toog taatu ndaa la rek te am patience tuuti parce que lu mu bëgg rek waxtu dina jot mu bëggaat ko moo tax jarul xuloo jarul xeex wàccoo nan ak ministre Omar Gueye lépp lu mu mas a bëgg taxaw nañ ci lépp lu mu yóotu bokk nañ si ñi ko jottali pourtant ñun jotagul dara. est-ce que pare waat ngeen tey jii nii pour nekkat ci ginnaaw Omar Gueye ci élection yi di ñëw. waaw mooy ndax joueur bi football ba gaañu nga ne ndax pare waat nga demaat ci équipe bi football des na ci équipe bi ñu faj góom bi suñ fajee góom bi rek ñu dellu football. parce que football mooy métier maanaam politique sax mënuma ko tuddee métier ñun ñëpp fayakuñu dara ci politique jariñu dara pourtant ñu ngi dund ñoo ngi sant yàlla politique du métier waaye politique buy jariñ day jariñ politicien bi balaa jariñ keneen. parce que nit ku jariñuwul ku xëy di yarwaan est-ce que mën na dimbali kenn yow boo jariñul koy jariñ. nit ki da ngay jariñu doo ko mën a jariñee moo tax soo ànd ak leader su la yokkul rek moo la fay tey supposons suñ ànd ak Omar Gueye pendant 4 ans ou bien 5 ans bu nu fortifié wul rek moo nu rey ñu dee. ma am lu ma jaaxal trop ci fan yu ñu weesu suñu gannaaw muy aide alimentaire bi nga xamante ni andi woon nañ ko fii ci foyer bi ku ne xam ne loolu Macky Sall moom moo ko joxe. suñu collectivité bi ñoom suñu territoire bi ñu gis ne maire yu bari dañoo génn seen poche
doole ci parce que xam na ne li mag yi joxe du doy te tey boo seetloo ni mu demee nii yow dara umpula ci am na ñu am ñu war a am na ñu am ñu warula am parce que bu ne aide alimentaire man dama yaakaar ne ñi gën a néew doole lañ ci war a taamu. kilifa suñ ko joxee mbir nekk ay néew di doole ñoo ko moom war na xar tànk tubayam ba néew di doole yi jot ci maanaam tey gis naa ku warta am ku war a am amaat loolu lépp mi ngi fi man gis naa ku warta am te am gis ku war a am ba pare amaat waaye comme ndimbal li bi mu ñëwee président dafa wax ne chef de village yi ak sous-préfet yi ñoo koy séddale te dañu bari dëkk yu rafle chef de village. du politique maire lépp luy dox ci commune bi mu nekk yoon la mu ñëw assister façon biñ ko defee nag ñoom moo ñaaw du maire responsable yi fi ne la parce que responsable bu am fulla su ceeb ñëwee yow yaa war a jël say responsabilité ànd ak chef de village bi distribuer ko normalement mais bu responsable yi ñëwee am kumba am ndey kumba amul ndey maa la xam yow sa kanam dama neex yow lan daan àndal yow yaa ma neex dama lay bind ak binduma la man bi ma wootee chef de village ma daj doomam Baye Youssou ma demandé que parce que commandant moo ne ma naa ko woo pour des informations nangam ak nangam ma woo ko daf ma wax ne li fi ñëw du mat ma ne ko loolu jaru ma wax ndax xam naa ne du mat waaye du mat tekkiwul ne man du ma am mu ne ma en tout cas nag matul ma defal ko bu ci yomb ne que man da soxlawu ma woon ko personnellement waaye dafa am ay nit ñu ma dëkkal ñëw wan ma ne ñoom bi ñuy bind dañ leen a tëb kon nag yoon la ma jëw ci yow ne lan fu ceeb bi toll fu daara yi toll parce que daara yi kenn moomu ko njañ moomu ko chef de village moomu ko commandant moomu ko sous-préfet moomu ko président de la république bi ko joxe sax moomu ko alalu askan wi la ñëpp ci yam amul kenn ku am ku mën a wax ne lii maa ko moom wala moom ma ko donc ay alalu askan wi la yoon la askan wi soxla ko ma laaj ko ne ka nangam waaye ñoo ma tontoo xëy na doonul woon la may xaar ci moom waaye comme nee na ma matul ma jàppe ne matul gi mooy man waruma am ñi may utal waruñu am ma dal di noppi ànd ak muñ waaye itam dafa am beneen point bu ci nekk commune Bambilor warul woon a jooy denrée man maa ngi doon xaar ci ku mel ni honorable député maire Ndiaye Diop mu génne somme bu am solo couvrir manquement yi am. pardon li gën a grave mooy dafa annoncé ne dinaa joxe 80 millions ba population bi def ci seen xel te ba fii may expliquer du 100 francs ordinaire yoo xamante ni génn naka joxe. man dama jàpp ne daa am ay réglages yu muy def mais sañul ku toll ni maire taxaw ne dinaa joxe 80 millions ko joxewul. non mais attaque toll ni honorable non dina taxaw ne couvre-feu bi mi ngi dañ. couvre-feu bi yow xam nga loolu état d'urgence bi mi ngi wàññeeku lu baree bari ubbi nañ frontières yi oto yaa ngi daw élèves yi ñu ngi programmé pour ñu dem jàngi te yaakaar naa ne bu ñu ubbee frontières yi nit ñi di xëy ñàkkam xëy ak couvre-feu bi ni mu demoon peut-être moo tax ñu bëri liggéeyuñu moo taxoon ñu soxla ceeb yi ak dawlin ci mais bu fekkee ne yooyu yëpp couvre-feu bi dañ ne yooyu ñu dindi ko mais buñ dee xëy mais soxlaatuñ aide alimentaire bu jóge ci état wala ba jóge ci mairie. ñaari saaku ceeb ak bidon diwlin kuy xëy di fayatu 150 000 par weer sax da nga koy soxla ak jamono bu ne ñaari saaku ceeb bidon diwlin pat loolu moom kër goo ko dugal ak kër gu mu mën a doon ndax bul fàtte ne Sénégal 90% yëpp boo leen joxee asaka yeyoo na amul kenn ku fi denc dépasse ren ba déwén kenn ku fi denc dépasse ren ñi fi denc dépasse ren ba déwén ñu néew la donc man na ñëw laay wax waaye waxtu wu mu ñëw baax parce que kër waxtu woo fa dugalee ñaari saakuy ceeb dugal fa diwlin dugal fa pâte alimentaire bu dee benn semaine sax dinañ ko noppali te kuy joxe dépasse chaque jour que jëfe soo noppaloo benn semaine di nga xam ne lu am solo li am solo ba am solo mooy comme am na ay manquement yu bari commune bi
war na dégager somme bu am solo ñëw couvrir manquement yooyu ci am man loolu laa gëm te gëm naa ne Ndiagne dina ko def jusqu'à la preuve du contraire mais li ma gëm mooy Ndiagne du seetaan askan bi ñii am ñi amul gëmuma loolu en plus it bu ko defee conséquences yi ci kawam lay dal parce que bul fàtte ne local yi soreetul daa am lu ñu téye rek mais local yi soreetul te li ma la wax léegi nguur ak golo la rek bëggati day am maanaam tey ku deful li nga war a def di nga ñëwaat tase askan bi dootul am 2 ans tey ngeen ñëwaatu fi campagne wala keneen taxawu fi campagne comme ñu yomb muñal la li am solo mooy mbedd mu mag jaar dee bu dekkee te am xel warkaat déggi dama ñëw ci benn point boo xamante ni actualité te dafa am solo lool te maire yu bari tey jii nii ñu ngi leen ciy tudd muy coowal suuf foncier Saara suuf affaire foncier dafa doon lu critique lu naqaree waxtaane ci Sénégal waaye man personnellement su ma amoon lu muy digal sax président de la République dama naan ko ak ressources yi nekk fii parce que li nekk gaz ci Kayar experts yi nee na mu ëpp li nekk Koweït te ku nekk xam na ne Koweït la fa am bari donc pour dëkk soqaliku pour dëkk avancé foog suuf si waxuma nit ñi moom waxuma Macky Sall moom nekk ci loxoy état ba du neex sàmba wala paate ñëw caxat-caxatee 1 hectare wala 2 déedéet faw suuf si yëpp domaine national jóge fi nekk ci loxo état di ko joxe ki mu ko war a jox ni mu ko war a jox soo ko bàyyee ñi ngi tudd ay tubaab yu jóge ca àll ba am fi ay 100 hectares ñi ngi tudd ay colonel wala ay ñeneen ñoo xamante ne duñ sax ay tubaab dëkkunu sax ci réew mi am fi ay 15 hectares ñi ngi tudd ay colonel am fi ay 30 hectares 40 hectares 50 hectares te mën naa la ne diw la ak diw ak diw ñu am ay 30 hectares 40 mais nit warta nekk ci réew mu pauvre comme Sénégal yor fi 100 hectares te tegoo ko fen bayoo defoo élevage defoo dara lu dul clôturer 100 hectares rek toog jaaxaar donc kon problème mu foncier du problème mu Bambilor mais au niveau national problème boo xam ne dañ ko war a poser président de la République réglé parce que ressources yi fi nekk suñ réglé wul problème mu suuf si ban commencé exploiter gaz bi ak pétrole bi di nga gis ay occidentaux yu ñëw jënd fi plus de nangami hectares loolu ci loolu beneen problème waaye li concerné commune u Bambilor ci foncier bari na coow bari na ay wax yu ci am man personnellement def naa ci benn liggéey bu am solo boo xamante ne li ko commencé presque 2000 ba 2012 entre 2012 ba 2020 ci nin gérer tout ce qui est domanial ak rapport yi xam ne Cour des comptes ak IGE rapport yi ci def ak kilifa yi ci épingle ak la ca xew yépp yi neexale seen jabar yi yin jox kilifa yi yin jox généraux yi yin jox commandant yi nangam ak la ca xew yépp waaye wax ko jotagul ndax wax dafa jooy ñu ne ko looy jooy mu ne ki ma wax waruma wax dellu jooy ñu ne ko lu tax mu ne niw ma waxe warumaa waxe noonu ndax lu toll ni foncier boo ciy wax da nga war a yor preuve yu leer nag te bu waxtu wi laajee loolu ban yëg si sa wax ko dina yëkkati lépp lu nu wax loo xamante ne lii IGE daf ko dëggal lii nangam ak nangam indi ko ci ay papiers yu leer loo xamante ne nin gérer suufu ex communauté rurale Sangalkam ak Bambilor ak yi ci xew yépp très bien ça. lu ko waral lépp waaw. lépp dina doy waar ne tey nga maa jéggal. aywa ñëwal foofu la baax na ñëwal même bu fekkee du lépp sa benn événement boo xamante ni teewu war nga tax mu doog mu reelu rek wala loo xamante ni lii nii après yow. lu am solo la. waaw. waaw dafa am benn
waa ji nag mi ngi tudd Ngor Jigaan waaye dafa am doole lool am doole ba yaakaar ne képp ku ko taggul wala nga nekk yow yaa fi man wala yaa jiite gaa yi wala yaa mën ñëpp daal lay daal di faagaagal maanaam même bu nekkee ci làmb ji képp ku nekkul ci côté xam nga problème ndax da lay dóor ba nga bëgg a dee ci lu ndax dooleem ji mu am ak lépp ba gis boppam buy dox jiital dënnam di kaay xam ne yàlla lépp lu mu def rek secret bu ndaw la ko téye. benn bis mu taseeg benn lax sa puuj gu mel ni Saara Badiane benn waay xool ko ba mu neex ko ne ko waay teema laa booleeg Saara Badiane mu ne ko soo ma ko waxatee ma boole la yow ak Saara Badiane dóor mu ne ko tee ngaa ñam Saara Badiane weex na de mu ne ko soo ma ko waxatee ma boole la ak Saara Badiane dóor Saara Badiane ne ko bala ngaa yebati góor da nga koy ñam ba pare. punkal mi ne teg xam ne dégg na kàddu gu ko nit masta wax ndakate Saara Badiane addunaam jëpp lenn rek la ci man kot bu la dugalee fii di nga gis yombal xeyam ñetti yoon mu doog laa bàyyi saa waay nekk ci mook Saara ban ne foog ñu tëggal ko làmb ak Saara mu ne man jarul may def gàllaaj man Saara boo ko multiplier par 4 sax mën naa kaa dóor yàlla def ñu géewal leen arbitre souffle prip rek Saara yóotu bopp waa ji rek dugal fii rek tëdd ak moom kortu ka rek waa ji nekk ci poq talaanu Saara mel ni am na fa 10 ans jekki muy làmbatu nopp Saara bi fu mu toll ba jàpp nopp Saara ne ko waa Saara dimbali ma ngir yàlla yaa ngi rey nit de Saara gën a bokk rek waaye ñëpp jàpp ci nangam saa waay bokk Saara ba sawaay xëm ci fi mu ko bokk mu bàyyi ko bi mu xamee nag sapeur ñëw jël ko ñu yóbbu ko mu dem ñu defar kay bagage ba mu ximaliku moom daal digg xamatul daal lu xew ak fu mu nekkoon mais xàmmee na jëmmi Saara ji li nga wax ne àdduna amul solo ñuy dox rek ba mu yàgg rek mu dugg ci boutique bi Saara dugg ci boutique bi jënd suukar ak warga gestu rek gis punkal mi seeni bët ñeent rek punkal mi laal li départ daw lu bari Saara dàq ko ba jàpp ko mu ne ko dimbali ma ngir yàlla combat bi moom bu mu egg mukk waa ji daka eggalowuma combat bi dama la doon wax rek ne àdduna amul solo loolu liñ ciy jàngee mooy nit bul yor pouvoiru àdduna wala doole wala kàttan ba foog ne yow rek yaay reñe ba abadan lu ndaw mën na ñëw jële la fi loolu rek lay jàngale. bon ki nekkoon suñu gan di Mame Cheikh ngeen doon seetaan seen émission leeral askan wi di émission buy dalal ay ndaanaan Mame Cheikh tey kontaan nañ ci yow trop franchement parler ci kàddu yi ak leeral bi. bon di sant gërëm sama ñaari réalisateurs yi Laye Dieng et Iba merci beaucoup encore une fois di leen jaajëfal mu nekkoon seen émission leeral askan wi di émission ba nga xamante ni day leeral lépp la nga xam na ci gox bi à travers département de Rufisque et au Sénégal. bon képp koo xamante ni yow am nga loo xamante ni yow sa gox yaa ngi ko fay jooju wala mu doon loo xamante ni loo apprécier la parce que ñun duñ jël rek côté négatif day ñu ngi ci côté négatif ñu ngi ci côté positif boo contacter leeral askan wi ou bien Ndiaye Lo TV ci numéro 77 102 18 27 incha allah daañu leen déglu da ampli daañu la tatagal et merci beaucoup encore une fois et big up ak Ndiaye Lo TV.